asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gaay ma ñëwaat ak yéen ci benn jàngat bi mi ngi am ci li xewoon ci dialogue national bi xam nga bi ñu doog a tàmbali yëf yi ñu bari dañoo waxoon ni affaire bi ab diil la boo xam ni dañoo bëgg a dindi kenn koo xam ni ci jamono boobu waroon naa bokk ak ñoo xamee ni waruñu woon bokk ñu fexe ba dugal leen mu dem ba ca mujj ga lan ca tënke mu mel ni dafa gën a jëm ca côté ba nit ñi doon xalaate mooy fexe ba génne ki waroon a bokk waaye fexe ba dugal ñi waru woon bokk mu mel ni ki waroon a bokk te mënoon a bokk te amutoon lu koy teree bokk ñu fexe ba génne ko ndax loolu dana tax jàmm am ndax loolu dana tax yëf yi sedd ci kanam réew di gën waaye fexe ba dugal ñi waru woon bokk ñu dugg léegi après loolu Sénégal lan la ciy gañe xam nga li mat a bàyyi xel mooy Sénégal 2011 dañ doon xeex benn nit ñu koy wax président Abdoulaye Wade ñépp di ko xeex ndax lan daf fee bëgg a fal doomam daf fee bëgg a andi doomam imposé ko nit ñi dafa bëgg bu gañewaatee rocceeku ci nguur gi jox doomam mu continuer te loolu du nekk ñu gëmloo ko Sénégal yépp ba Sénégal yépp am ak haine ci moom te wax jooju amut woon man bokkoon naa ci ñi gënoon a bañ wax jooju ba tax na bi ñëpp doon xeex Ablaye Wade man damaa taxaw ak xalaat bañ a xeex bañ a waxuma sax lu jëm ci Ablaye Wade biñ gëmloo par nag ñu teg 3e candidature parce que 3e mandat moom kooku Sénégalais yi ñoo koy fal nit ndax nit bu ñu la falul rek amugoo mandat moom dañ la koy fal mais lii tax nga mën a am mandat muy ab candidat nga déposé sa candidature dem campagne voté jot ñu woteel la nga doog a am mandat kon 3e candidature bi nga xam ne moom lañ doon xeex ci Ablaye Wade jamono boobu Ablaye Wade constitution bi ba ñu ko woon ndax constitution bi Abdou Diouf moo fi jëlee woon limitation des mandats bi Ablaye Wade di falu 2000 fekk na limitation des mandats amul constitution bu koy tere Sénégal falu na 2000 doxal at ba 2001 ñu def référendum daal di andi constitution bu bees buy tere ñaari mandat yu tegaloo waaw ñaari mandat yu tegaloo ba pare ba ñu bind constitution boobu dañoo waxoon ni loi kat da ngeen dig la jiitoon ci wax ja loi du atte la nekk ca ginnaaw kon mandat bii nga xam ni fekk na fi président bii ñu fal da koy continuer ba mu jeex te du appliqué wu ci loi bi lii moo taxoon Ablaye Wade am droit déposer 3e cas moo tax ba mu déposer lu yomb la conseil constitutionnel validé ko boobu conseil amul parloo bi wote jotee ñëpp daan kii man damaa dem jël carte Ablaye Wade woteel ko bi ma dellusee ñëpp ni ma yàq nga saw carte man leen man maa defar sama carte te lii moo nekkoon dëgg danga koy ñeme te nangu koo wax ñu dem 2e tour ma jëlaat carte Ablaye Wade dugalaat ko ci kii bi fi ñuy def xobi muy ñaari vote yoo xam ni moom laa votel Ablaye Wade ndax lan lii muy def lii ko nit ñuy xeexee du dëgg du yoon léegi nag loolee nekkul woon dëgg du yoon ña ko doon xeex tey nee nañ ñoom loolu dëgg la yoon la daa war a am bii nag Macky
Macky Sall bi muy ñëw dafay fekk limitation des mandats amuñu ci problème constitution mi ngi koy wax mu leer nañ ba pare tamit andiwuñ constitution bu bees dañoo def ay réforme ci ay point lu mat fukki point ak juróom yooyu moo fi andi woon coowu dañoo bëgg a daganal góor jigéen fii ci Sénégal fukki point ak juróom dong lañ dindi ci constitution ko bokk na ci yooya mooy durée des mandats waxuñu limitation des mandats de durée des mandats ñu ni léegi pal gi juróomi at la waaw waaye nag fekkoon na fi ñu ni kenn amul droit def ñaari mandat yu tegaloo léegi ñu gën koo leeralaat daat ni amatul kenn ku am sañ-sañu def ñaari pal yu tegaloo kon dañuy jaawale durée de mandat bi ñu sensé mu bees ak limitation de mandat bi nga xam ne moom dafa appliqué wu ci président bi fi nekkoon maanaam bi mu ñëw moom suur biñ koy fal moom nee nañ ko yow ñaari mandat nga war a def waaye 7 ans moom mu ni bëggul 7 ans ñu ne ko comme bëggoo 7 ans nag sa mandat bii nga yor moom 7 ans lay doon waaye beneen bi ci topp moom yaa ko wàññi kon 5 ans lay doon kon wàññi gi ngay wàññi su bàyyi woon ba élection 2019 jàll mu doog a wote kii bi kon ñaari 7 ans lay topp waaye référendum boobu nekkul woon sens constitution bi waaye def ay réforme bokkut ak sopp léegi kon kooku moom lu yomba kii ne wër bokk loolu moom lu yomb la ku jàngul droit yaakaar naa ni pitax yi sax boo leen ko joxee ñu traduire lan la texte yi bëgg a wax waaye loolu du problème ndax bàyyi ko mu déposé candidat dem campagne Sénégal yi bañ koo jox mandat 3e mandat du bañ fi am waaye lii problème bi mooy ñaar ñi nga xam ne dugal nañ leen muy Khalifa Sall ak Karim Wade ak ki nga xam ne génn nañ ko muy Ousmane Sonko nag dangay seetlu ni dañ koo daan kese woo defaguñ ko coppet yóbbu ko réew mi jaxasoo léegi kooku ñu bëgg koo dindi ci ay élection bismillah loolu de moom allahu ahlam yàlla moo xam la ci kanam waaye daal man su ma doon xalaatal ñi yore wàllu boobu nañu fexe ba mu bokk Karim Wade ak Khalifa Sall naam dañoo war a bokk moom ndax écarter benn candidat du yoon te bokk gi moom mooy yoon waaye maanaam li fi mat a bàyyi xel mooy dañoo waxoon ni Karim Wade dafa jël alalu Sénégal ñu àtte ko cour bi ni déedéet sàccut waaye dafa dajale ay alal yoo xam ne ni kenn xamul fu mu ko jëlee te mënuñoo wax fan la ko jëlee lii de lañ doon ko toppee teewul pamte nañ ko ci jàpp nañ ko ci tëj nañ ko ci ba mu neex leen ñu génne ko réew mi waa est-ce que ñu ñëwaat ba tey ñu ni day bokk ndax bokk googu mën naa dindi dara ci ñàkk bokk gu mu bokkoon 2019 kenn mënut a fexeeti ba élection 2019 Karim Wade bokk ci kon ñoom lañ bëggoon moom def nañ ko ba pare mooy tere nañ ko élection ba ci bëggoon a xañ nañ ko foofu la problème bi nekkoon waaye tamit ñu ni dañuy attewaat atte bi maanaam atte bi ñu attewaat ko ndax day tax la Karim Wade jotoon a tëdd ci kaso bi dootu ko tëdd ndax day tax pamte gan ko jotoon a pamte ndax du amati ndax waaye nag yooyu yëpp buñ paree ci yooyu maanaam Sénégal mbir mi yëpp boo xoolee atte bi ñu atte Karim Wade atte bi ñu atte Khalifa Sall ak ñàkk bokk ci élection 2019 après Sénégal lan la ci gagné lan la ci Sénégal gagné foofu rek mooy question bi nag maanaam lan la ci Sénégal gagné ndax Sénégal daf cee yokkoo ndax Sénégal daf cee wàññeeku ndax ñi fi doon dund daa tax kenn ku nekk ci ñoom gën a gudd fan ndax daa tax ñu gën a rafet ndax daa tax ñu gën a ñaaw ndax daa tax président bi gën a nekk président ndax daa tax président bi gëntoo nekk président maanaam lan lañ mën na teg ni lii la ci Sénégal gagné
ci àtte bi ñu àtte Karim Wade ak àtte bi ñu àtte Khalifa Sall ba tëral leen ñu bokk élection 2019 tëj leen ci kaso ba mu yàgg ñu garaase leen génn leen foofu rek mooy wax ci léegi nag comme Sénégal mënuñoo wax ni lii la ci gañe xanaa tontu bi mi ngi ak yéen yaakaar naa ku ma diglu di nga ma indil tontu waaye man gisaguma tontu bi comme nag man gisaguma ko damay jàpp ne tamit maanaam bii nii ñu nar a defaat du amal njëriñ Sénégal waaye nag mën naa indil Sénégal ay jafe-jafe moom waaye du ko amal njëriñ kon nañ xool bu baax li ñuy def nit da ngay xalaat bala ngay jëf lépp loo war a def bala nga koo def da nga koy xalaat ba pare nga ni lii su ma ko defee après lii lan la may jural man kat bu ma xëyee damaa bëgg a dem marché loo fay wuti damay ndugg jënd nangam ak nangam jënd ak nangam ak nangam pour lan su ma ñëwee damay teg cin togg añ pour lan waa kër gi lekk loolu de yaakaar naa ni moom lu amal njëriñ kër gi la kon kooku nañ ko bàyyi mu dem damaa xëy tëj kër gi bu kenn génn bu kenn dem marché ndax lan waaw bu demee marché xëy na soxna si bu demee marché day dajee ki góor bu dajee ki góor xëy na nangam xëy na sama soxna si nangam xëy na nangam waaye après lan lay jëriñ kër gi xanaa lor waa kër gi ci ñu ñàkk lekk moo tax nit bala ngay def dara acte booy teg bala nga koy teg na nga ci xalaat ba pare la cay topp moo tax Sénégal daal fi mu nii moom li naan am na biñ nekkee kii lu ñu daan faral di def lambi golo ku jug daanu ku jug rek ñu pàdd am na lu ñu ciy teg golo xaw ma yan lan ak lan waaw maanaam ku jug daanu ku jug ñu pàdd waaye après ban njëriñ lay am dara du amal njëriñ kenn ci ñi ko doon def du leen amal njëriñ du tax kenn gañe ci xaalis du tax kenn xanaa daw bërti ba ñàkk dem sangu ji yàq ndox bërti ba ñàkk dem sangu ji yàq ndox kon lambi golo égal bërti plus ñàkk plus dem sangu ji égal yàq ndox loolu kese la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm buñ demee nag ba la 25 jàll président bi wax ba pare ñun moom la ñuy diglu moo tax mënuñu ko ñoo bëri jàngat waaye bu waxee ba pare ñu xam nag léegi fu yëf yi jëm dëgg su boobaa dinañ dellusi ak yéen di waxaat leen ñun suñu xalaat dëgg nag ci li tax lii ak lu waral lii ak lu tax lii ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu wax ji jubee yàlla la nag bu dëngee man mii di ko wax la man maa juum ndax man na maa juum waxtu wu nekk doomu aadama laa damay juum waaye suñu juumee yàlla nañ ko yàlla jéggal àpp bi xawli hasa wastaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin salaamaaleykum wa rahmatullah